moo leen mën a may pour ñu nekk ci ay fonction élective wala pour ñu mën a am ay mandat ça pose problème. De toute façon la répétition elle est pédagogique aywa Mame Mbaye. waaw 7 heures jot na de ba 48 minutes daal di teg. 7h48 ñu dellooti ñu nit buum sa booy ga waxtu bi bu jotee xam ngeen ne dañ leen di jox li yéen kaay xëy fësal may d'abord profiter di souhaiter joyeux anniversaire sama rakk ji si man la topp Khady Ndiaye joyeux anniversaire très cher neex fekk bisik donc yow dund la nekk loo dund dayul sama rakk ji sës si man la nag après li ma la waxal yu baax yëpp nag su ma fa jaaree nga fay ma ko parce que moom xamante ne dama koy waxal lu baax. sama mbaax laay ab jox ko. wax ko mu woote ñu may ko. waaw léegi man pourtant démb dana man yow doo ma jox numéro bi yow. ma nekk am na ñeneen ñu ko gën a soxla. jox ko léegi woote yaa si nee na nga woote de toute façon joyeux anniversaire rakk ju baax nga nag yow déggal nga ma et puis bëggoo dara lu ma metti. ay ñu doon ah. joyeux anniversaire. waaw sama rakk la moo topp ci man. madame Seck Khadija Ndiaye. ay ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci jamono ji nga xam ne Yacine yaa ngi koy wax nee na noppi leen ndax ñu ngay rey ñan la ñuy rey ay waay màngaan ndax nag bëri na ci yu nga xam ne ñu ngi nekk ci biti réew di dund situation yu jéggi dayoo ñooñu nga xam ne mënees nañu wax ne sax dellu si waat bu ñu ko mënoon dañu koy def waaye foofu ñu nekk ñu ngi fay dund jaxal na ma loolu tax nag yéen kaay bi dikk si ndax nag nee na sa Kafountine gis nañ la fa xew ñu bëggoon dem biti réew jaar si gaal yi loo coy gaal ga tàkk na ñu si bëri ñu ngay faatu ba léegi ñu ngay for ay néew ci ndox ma ba noppi it gis nañu ni sa Mélia lu mu gàtt doomu aadama yu bëri ñàkk nañ fa seen bakkan ñi ngi wax ne sax am na ay Sénégalais mais dañu leen wax ne bu leen wax 3 corps la ñu waxoon waaye 15 dañu mujjee repêché sur place foofee sa Kafountine 200 individus nga xam ne dañ leen mën a wax ne dañ leen rey sa Mélia ay rescapés sénégalais nee nañu leen xam nga Horizon Sans Frontières waxoon ne am na ay sénégalais ñu weddi ko état génne ne amul ay sénégalais en tout cas nag yéen kaay bi nee na am na ay sénégalais yu bokk ci victimes yi ñu nga xam ne daal nañ seen kaw ñu dund situation yooyu mais dañ ne bu leen wax donc bu leen wax peut-être am na lu ñuy nëbbu yéen kaay bii di groupe des médias tribune dikk na ci yéen kaay bi ñëw ne kon Yewwi Askan Wi delloo ci na buum sa mbooy ga gannaaw ba mu delloo ginnaaw ci résistance donc résistance la doon woote fu mu nekk nii nag ambiance la woote ndax nee nañu fu mu nekk nii dëppaat nañu seen i bool tey jii tëggum bool national la ñu woote waat casserole yi na génne mbana yi na génne cin yi na génne klaxon yi na jolli ñoom la ñu woote waat ñoom démb seen janoo ko taskatu xibaar yi ndax nee nañu élection yi finalement dinañu dem ak liste bi nga xam ne moom la ñu validé donc résistance ba teg nañ ko suuf gannaaw ay médiation bu mu amee ñu gis lu nga xam ne lu doy waar moo xew sa golfe sud benn waa ji nga xam ne ni taasu kafeem la jël daal di guux jóge sa kaw daanu xawee 3e étage ñàkk bakkanam ani lan moo ko daaneel yéenekaay bi dikk na si xam naa ñu ni tës si kanam tuuti dinañ ko gëstu xool ko ci brève yi tabaski 2022 ñu doxantu ba sa daral bu Kër Massar foofee nag lu ñu gis moo di njëg yi cher na lool xar yi boo si laal lu mu ndaw da ngay laal 100 000 la ñuy déparé wàcc suuf mooy coggal gi saf poobar yi foofu 100 000 la ñuy démarré wàcc alors ñu gis ne njëkk yi cher na lool fu mu nekk nii ak dund gi ni mu chéré kon ñu si bëri seen tabaski fu mu nekk nii dina lool li am déet ni ko Mamadou Fofana di waxee waaye taxagum na suuf ndax gisaguñu bu mu xar bay wax xar lan moo waral kon nag ñu réussir li nga xam ne wala sax ñu fexe ba ñu annuler seen manifestation waaye Yewwi Askan Wi yéenekaay bi dikk na si ay médiation yi nga xam ne am na si jëm nag ci immigrants yi nga xam ne ñu ngi leen di faat waaye màngaan yi président Macky Sall mu ngay sàkku ci nguur gi moom président bu Union africaine mi ngi sàkk ci nguur gi ñu gën a taral li nga xam ne moom mooy xeex bi su ko defee nag loolee daal di dak reculade la ko woowee vox populi waa Yewwi Askan Wi ñu delloo ginnaaw si seen résistance bi Yewwi vox populi nee na loolee nag wax fa dëgg neex yàlla ak dellu ginnaaw la ab reculade jënd glace la ñu def yéenekaay bi neen li ko waral moo di waxtaan ndax lu dul jàmm ko gën te ña nga xam ne nag ay kilifa yu dem waxtaan ak ñoom bokk na ca bu ñu sukkandikoo l'intervention bu Serigne Mbacke Ndiaye imam Dramé Serigne Abdou Mbacke waaye Mohamed Diagne nee na malgré bavardage yi nga xam ne moom mu fi am yëpp yaax kàddu yi nga xam ne jot nañu ko fi yëkkati mënees nañu wax ne fi ñu mujj dul lenn lu dul dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom mooy manifestation waaye nag Ousmane Sonko mu ngay dànkaaf nee na élection dina am aha kay 31 juillet élection dañu fay dem waaye nag dañuy dem élection pour wan président Macky Sall ne ko assemblée nationale boobu doo fa am majorité duñ la dóor ay 51-52% ndax sénégalais ñun la ñu àndal te dinañ la wan ne
dinañ la dóor yi nga xam ne ni yow di nga toog comme ni mu waxoon ne damay lekk ba ngoon jóg taxaw di déglu bàccal yi ñu ne ko bii paa nag bàcc yooyu ay tëggum bool ay riiru bool moo lay doy Ousmane Sonko loolu la wax. ñu gis également conseil constitutionnel bi kii di professeur Ibrahima Fall moom wax na ci également seen doxalin ñaawlu na ko mais également it wax na ci conseil constitutionnel bi soo moytuwul nag ren di ñaari tabaski mooy am ndax le 9 ak le 10 mais nee nañ tabaski ñetti fan la donc gisuma gaañ-gaañ bi mais de toute façon nee nañ ñenn ñi le 9 la ñenn ñi le 10 tabaski en rang dispersé siège bu Safinatul Aman dañu ko saccagé loolee sa Touba la xewee Yewwi dëppaat nañu bool yi ubbiwaat nañu cin yi jëlaat nañu seen i mbana parce que ne nag woote tëggum bool national kanjang gi nee na ñu la bari tey jii la ñu woote waat loolu mooy Yewwi ressort les ustensiles aca mu ngoog ñu jàll ci la nga xam ne moo xew sa consul bu Sénégal foofee consul Sénégal sa Paris réew mi nag bu ñu nee metti na kon foofu ñoom yëg nañ ko ndax foofu dañ leen coupé li nga xam ne moom mooy internet ak téléphone li ko waral mooy bor bu ñu fa amee sa consul ba foofee sa Paris am nañu fa bor 13 millions ñu daal leen di coupé kon nag ñoom yëg nañ dëkk bu metti bi Sud Quotidien dafa ñëw ci report bu manifestation bu démb bu Yewwi Askan Wi nee nañu nag Yewwi Askan Wi résistance bañ doon woote dañoo dellu ginnaaw fu mu nekk ni marche en arrière la ñu def yéenekaay bi dikk na si ba noppi it nee nañu tëggum bool national nañu corné oto yi nañu dippi cë yi tëgg vuvuzela yi sax nee nañ bi paa nañ ko ci boole donc waa Yewwi Askan Wi ambiance boobu la ñu woote tey jii source a ñëw na ci président Malick Gakou moom nag gis nañ ne kenn gisu ko ci manifestation yi ndax dafa wopp leader bu grand parti dafa doon waroon dem ci ay activité boppam ca Europe mi ngi noonu bokk na ci waroon naa dem Angleterre également Allemagne ci mbiru boppam waaye feebar daf ko foo dàpp waaye nag nee nañ mi ngi si jàmm fu mu nekk nii daanaka daal génn na hôpital ba donc yéen kaay bii di Source A jox nañ information jëm ci Malick Gakou. ñu ñëw ci Yewwi Askan Wi ba tey ni ñu annulé seen manifestation yi nee nañu nag ay médiation moo seen médiation bu njëkk bi Alioune Tine Babacar Ngom ñoo njëkk def ay jéego dem waxtaan ak ñoom ndax wax fa dëgg neex yàlla ay kilifa bu ñu defee déplacement dérangement ñëw wax ak yow war nga leen mën a dégg loolu rawatina fii réew mi toll Source A ne loolu bokk na si li tax ñii daal di dellu ginnaaw si seen résistance bi ñu doon woote kilifa diine yi également ñëw nañ wax ak ñoom jox nañu leen nopp bu baax bi Source A nee na loolu bokk na si lii tax ñu dellu ginnaaw ñaar lii tax ñu dellu ginnaaw Ousmane Sonko ak ay ñoñom fii ba 31 juillet xam nañ ne mënuñu dëkk di def résistance ndax tôt ou tard dañuy def élection législative te campagne bi dana door avant wala après tabaski ji est-ce que dinañ fi am temps dem fekk ji askan wi bu fekkee ñu ngi woote résistance loolu bokk na si lii tax ñu dellu ginnaaw troisième bi lii tax ñu fas yéene dellu ginnaaw ci manifestation yi moo di gis nañu ni kon si ñoom am na si ñoo xam ne ñu ngi suuf si ku ci mel ni kon El Hadj Ahmed Aïdara Déthié Fall ak ñoom Guy Marius Sagna ñi ngi ci sursis alors bu ñu fi génnaatee rek mënees nañ leen jàpp te boobaa élection yi du leen fekk ci mbedd bi duñ mën a battre campagne loolu bokk na ci muy ay points yu nga xam ne jot nañu ko énuméré ci lii waral ñoom ñu dellu ginnaaw ci seen manifestation bi ñu jàll ci le quotidien ba tey Yewwi Askan Wi gas nañu gaar yi suul seen résistance bi ñu doon woote Sonko nee nañu nag législative dañ ciy dem donc résistance amatul dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy ci législative yi li ko waral nag bokk na ci Thierno Madani Tall ak Babacar Ngom ma nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla dem nañu seeti leen waxtaan ak ñoom sàkku si ñoom ne leen nag wax fa dëgg réew mi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar fitna lu ko fay moo gën lu koy yee te ñoom nag dégg nañu leen nangul nañu leen lu ni mel ba noppi ne dinañ dem ci li nga xam ne moom mooy législative yi waaye retraité yi ñoom it yokkal nañu leen ndax salaire yi dañu ko yokk donc président Macky Sall yokk na pension bi jëm ci à la retraité yi ndax nag gis nañu fan yëpp ñu doon jàmbat di wax ne pour ñu jot seen koppar déjà dafa métti te la ñuy jot as néew la donc cette fois-ci président Macky Sall tamit yokk na ko Yewwi Askan Wi les péripéties du revirement donc yéen kaay bi ñëw na ci li nga xam ne moom mooy ñiy def médiation Serigne Mountakha Antoine Félix Diome ak autorisation manif yi nga xam ne nii mënees nañu wax ne amuñu ci
kenn fekk sew leen si interdiction bi ñu leen si defal lu tax Babacar Ngom bu Sedima bokkoon demoon ca QG bu Yewwi Askan Wi doon sa def médiation yéenekaay bi dikk na si alors démb maa ngi doon annoncé Mamadou Fofana yaa ngi si doon participer sax parce que dama lire Antoine Félix Diome sama xel ñëw ci muy Adja Ndiaye mbiru Adja Ndiaye alors démb wax naa ko fi situation yu mu nekkoon camérawoman bu Dakar TV alors heureusement sunu kàddu dégg nañ ko ndax le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome réagir na et puis jox na ko benn enveloppe bu nga xam ne nii c'est sûr que man wax nañ ma montant bi alors bu enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé ni may tooñee alors donc bu leen fa dem parce que dafa am ay facture dafa war a faju donc xaalis boobu ñu jox ko enveloppe boobu ñu jox ko bëgguma wax montant bi parce que tabaski la ñu nekk ñëpp dañuy dem wutali ko alors comme te ñun ñoo ko fi waxoon moo tax sax ma waxaat ko c'est très bien waaw donc ministre Antoine Félix Diome jaarale ko ci Bamba Fall ci Bamba Fall moo def médiation bi waxtaan ak ñoom dem na fa ba jox na ko loo xam ne ni mën na dem faju ji donc Adja yow wéral ñun loolu la ñu bëgg. c'est bien alors wéral rek ñun loolu la ñu bëgg bu la dara jot ñu ñëw ci libération ndax 59 jot na libération dafa ñëw ci la nga xam ne moo xew sa Lac Rose gis nga soxna si Fatam bi moom Mathieu la tudd dafa bokk ci ña nga xam ne ñoom ñoo lapp mooy élèves yu nekk 3e ñu ngi nii léegi finalement 6 corps ay yeneen corps gis nañu ko yu nga xam ne nii for nañu leen ay élèves 6e corps bi gis nañu ko wala non un cœur d'un 6e le corps sans vie d'un 6e élève donc nag nañ doon wax ñeent léegi ñoo ngi 6 découvrir juróom-benn 6 ñu nga xam ne nii seen for nañu seen néew Lac Rose muy xale yi ñoo xam ne dañu waroon def examen mais Sira Diallo mii Sira Dramé lañ doon wax ne moom moo sàccoon bébé Aïda ndekete moom wax fa dëgg Sira Diallo la tudd ñu ne Gambien la woon du benn Gambien nee nañu sénégalaise la donc fii la soqee ko te nee nañ li mu doon def moo ko gën a xam doon na jokkoo jëkkëram bi nga xam ne nekkul Sénégal ay message bi ñu xoolee portable am si message yu ni mel ba noppi gis nañ si ay photo bébé yu dul jeex xam naa nag kon planifié na ko woon yàgg naa xool bébé Aïda bokk na ci liste bi heureusement jàpp nañu ko ne xam naa ne kon liste bi waroon naa gudd ci bébé yi ñu waroon jël les nouvelles annonces de Yewwi nee nañu wooteetul résistance manifestation bi mu woote mooy klaxon tëggum ay bool ak nag vuvuzela bi si la bokk nee nañ si la bokk. waaw yow vuvuzela. nañ ci boole vuvuzela. ma ne. vuvuzela ñoo ko woote woon de beneen camp bi. ma ne. waa Benno. yow ñoo woote woon vuvuzela. yow waxal ñi dégloo di ñu seetaan lan mooy vuvuzela. bu nga boo demee ci tribune bi boo demee stade ñii di football gis nga am na genre bi guddi yooyu ñuy yor. nga xam ne loolu moom borom doole kay. mën a tànqal caaxaan du ko ëpp. donc vuvuzela dëgg. alors mooy yooyu mooy vuvuzela nga xam ne bu ñu ko defee sa kanam yi boo tëm nga tëx alors nee nañ bii la yoon nag na si vuvuzela ñëwaat bés également ñëw na ci report manifestation Yewwi Askan Wi coulisse médiation bi Alioune Tine gis nañ ko Babacar Ngom bokk na ci en tout cas lu dul jàmm ko gën alors comme te waxtaan nañu ba déggoo résistance bi teg nañu ko fee nañu dem élection rek te xam ne wax fa dëgg lu mu ci manti doon assemblée ba ñuy dem sénégalais lañ fay teewal te sénégalais yi soxla ñu fitna soxla ñu defante lu ñu soxla mooy plaisir de présenter dignement sa assemblée nationale une bonne fois sax ñu xam ne am nañu cette fois ci benn assemblée nationale bu am rupture defante beex saagante beex loolu jaratu ko fi donc loolu la ñuy sàkku rupture boobu nag yàlla na am parce que ñoom it à chaque fois bu ñuy ut dañ naan rupture te bu ñu demee ñu gis leneen dem assemblée nationale di fa xaañante ay marakis di fa xeex ba fàtte sa bopp. dóorante ay wala nekk fa di tàccu. di fa teesante ak di nelaw ba ak di nelaw. ak a jeu. waaw di seetaan ay jeux donc novelas waaw. ñu jox la carburant. ngay fayeeku sa xaalis 1 300 carburant. waaw ba pare nag nga dem war ñu représenter dignement nekk fa uniquement pour nelaw tàccu xeex saaga. assemblée nationale dañoo waroon.